Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Khadim Ndiaye Rachide taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki jullit yi noo ngi del suwaat ci jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi mu jëm ci téereb sunu borom bi subhanahu wa ta'ala. tey ñu war a tàmbalee ci yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. sunu Boroom subhanahu wa ta'ala mi ngi woo nit ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñi. annaas cosaanul baat bi mooy al unaas ñu dindi hamsa gi daa di idgham laam gi ci nun gi ni nga xamee ne baatub Allah mi ngi doonoon baatub al ilah moom itam ñu dindi ak laamam laam ga jiitu ñu dindi hamzaam laam ga jiitu hamza ga ñu idgham ko ci geneen laam gi. yéen nit ñi nag ñi wax naan saar wuñ ko gis dañu xam ne Makka la wàcc wi saar de moom wàccul Makka madaniya la. ñëw na ci saar wi yaa ayyuhan naasu ñaata yoon yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum gis nañ ko foofu ci
rubu ji njëkk ji. yaa ayyuhan naas am na yeneen yoo xam ne saare ñu nekk du makkiya waaye madaniya la yu mel ne suratul xajji ci misaal njëlbeen gi yaa ayyuhan naas la boo demee ba ci biir dañ ci fekkaat geneen yaa ayyuhan naas in kuntum fi raybin min al ba'th dañ ci gisaat itam qul yaa ayyuhan naas innama ana lakum nadirun mubin. al xujuraat ba tey madaniya la te fekk nañ fa yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakari wa untha. kon loolu moom du benn qaayida boo xam ne day nekk mutarida loo xam ne lu xiyaasu la déedéet. ña koy wax xam naa mooy ñi jàpp ne sunu borom yàlla subhanahu wa taala bu dee woo nit ñi rek daa fekk booba ñëwaguñ Madina fa nga xam ne way gëm yàlla ya fa la ñu ëppee fa la ñu gën a yaatoo naan loolaa tax ñuy wax loola. borom bi nee na yéen nit ñi kulu lekk leen mimma fil ardi ci lépp loo xam ne mi ngi ci suuf si am pepp la ab ceeb la poyteef la loo xam ne daal lu yàlla sa borom di saxal la muy génne ci suuf. wa mimma axrajna lakum min al ard xalaala mbir mu mi lu dagan nga xam ne ni ngeen ko amee ak jaambur néew ca du ngeen ko sàcc du ngeen ko fëkk da ngeen ko amee ci ger ndax loola moom aqi doomu aadama da ca aju bu mu doon tam loo xam daa araam loo xam ne lu yàlla sa borom araamal la loo xam ne yàlla sa borom da ko araamal bu duggee ci sa loxo itam boo ko lekkee lekk nga loo xam ne nekkul xalaal waaye na nekk tayyiba na doon lu teey nga xam ne du jëmm ji ci boppam moo bon lu mel ne deret nekkul tayyib xabiis la lu mel ne méds moom tam nekkul tayyib waaye xabiis la lu mel ne mbaam xuux moom tam nekkul médd waaye nekkul tayyib xabiis la. kon yàlla sa borom daa bëgg li doomu aadama di lekk mu doon loo xam ne ñaar da cay daje na nekk xalaalan bu mu nekk lu araam te lu araam mooy loo xam ne sunu borom da koo araamal ngir ne xëy na ak jaambur da ca aju lu ñu sàcc la mbaa lu ñu fëkk la mbaa yu mel noonu wala muy loo xam ne yàlla ci moo indi ab yax buy wane lii da koo araamal. tayyiba mu nekk loo xam ne lu bakkan xam ne du lu bon la bakkan ya nga xam ne dara jotuleen naka tax may wax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay meloom yu ko yàlla melale wa yuxillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'ith lépp loo xam ne daa dugg ci biir alxabaa'is mooy yu ñàkk a teey yi rek borom bi da koo araamal laay ji day wane ne li ñu wooyee yu jëmmu yi nga xam ne jëmmu la cay cosaan mooy ak daganam pepp ma ceeb ba duñ am na subuy ñëw naan ñu ceeb ci boppam daa dagan wala dugub ci boppam daa dagan soxlawuñ nusuus yu mel noonu lii cosaan ci al ayaan yi nga xam ne day sax ci suuf lu ca nekkul rek xabiis jullit bi mën na koo jëfandikoo jullit mën na koo jëfandikoo bul wax ne faaw ma am
ab yax wala nasu bu may wan ne ngeer mën naa koo naan su ma sojee mbaa su ma nangamee walam lay duur war naa ci am nas loolu boo ko defee yaakaar naa yi ngay jëfandikoo du bari suñ borom yàlla li muy wax daa leer mooy mboolem yi nga xam ne ñi ngi ci suuf yooyu jox naa leen ci ndigal ngeen lekk ko waaye nag na fekk mu nekk xalaalan du da ngay jëlee fi jàmbur nan yàlla ma sant may jëfandikoo li nga xam ne moo saxee ci suuf ceebub jàmbur mbaa dugubu jàmbur mbaa suunas jàmbur mbaa sëbi jàmbur wala sëbus jàmbur déedéet na nekk itam loo xam ne tayyiba laay ji day wane ne ñàkk a lekk ba faatu ku ko def da nga am bàkkaar ñàkk a lekk ba faatu ku ko def da nga am bàkkaar lu tax yàlla ma ne kulu lekk leen kon ndigal li yàlla ko joxe ndigal lu am solo la loo xam ne ku mel ne suñu seex mi bokk na ci ndigal yu koy gënal muy kulu dégg nga xam nga kulu moom wax dëgg maanaa neex naa dégg daal ci gàttal doon ndigal yàlla yëpp neex a dégg lépp loo xam ne lu dagana lekk la kenn sañu koo araamal ci sa bopp laa tuharrimu tayyibaati maa ahalla allaahu lakum bul wax mu ko ne daa bokk ci ak dëddu wan ginnaaw yi nga xam ne ay tayyibaat la daa bokk ci ak sant yàlla mooy jëfandikoo yi nga xam ne yàlla da koo tudd ba noppi ñax ci nit ñi kulu min tayyibaati maa razaqnaakum te kenn amul sañ-sañ di ko araamal ci sa bopp mbaa nga di ko araamal ci keneen man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wa tayyibaati min ar-rizq bu dee daa am loo xam daa baaxul ci yow nag loola moom sañ nga ko bàyyi am na ku du lekkub ceeb du da koo araamal waaye daa baaxul ci moom am na ku du lekk yu bari ci yi nga xam ne yu dagan la waaye daa baaxul ci wér-gu-yaram wala docteur moo ne ko moytul nangam ak nangam loolu moom meneen mbir la bu fekkoon ne da ngaa bëgg a yar nit naan ko da ngay bàyyi nangam te muy loo xam ne yàlla da koo daganal yow moomu de kenn waru laa fekk si li ngay wax lu tax ndax da ngaa bëgg a jël sa bopp di ko jox maanaam dayo boo xam ne amu ko dayob naan lii da nga koy jëfandikoo lii bu ko jëfandikoo wala taqulu lima tasifu alsinatakumul kadiba hada halalun wa hada haram yonent yàlla Muhammad sax amul sañ-sañ boobu lima tuharrimu ma ahallallahu lak la ko yàlla wax lan moo tax ngay araamal lu la yàlla daganal lu yàlla daganal jaam ñi kenn amul sañ-sañam di ko bàyyiloo kenn moo tax njuumte la ñu ne daal diw day yar diw waaye bu ko yar da koy bàyyiloo lépp loo xam ne dañ koo rendi lépp loo xam ne dañ koo rendi ñu ne kooka noonu lañ koy yare ñu koy bàyyiloo yi nga xam ne si dañ koo rendi lu mel ne ganaar gu ñu rendi mbaa nag gu ñu rendi mbaa yàpp lu ñu rendi daal su ko defee kooka moom daal di nangu loola ka ko koy yoonalal ubbi na buntu boo xam ne yàlla santu ko moom mee di ko nangu itam dugg na ci buntu boo xam ne si maanaam du bu dagan su ko defee nag loola bu jàppee ne ca lay yare boppam seytaane daal di ñëw dugg moom ndax xam na ne am na kuy jéema daganal loo xam ne amu ca sañ-sañ am na kuy nangu ñu koy daganal lu ci loo xam ne waru ca am sañ-sañ su ko defee nag kooka jamono jooju yàlla tere seytaane mën na koy wan ci ay gént yu doy waar mu defee ne yegg na ndax am na yu bàyyi dégg nga guddi du nelaw léeg-léeg ñu yóbbu ko ci ay pays yu rafet yu naat yu kawe de moom jàpp na ne yegg na bu yàgg fekk demut fenn la demut pexe seytaan la moo tax yàlla xam lu mu ci rek wala tattabiu xutuwaati seytaan bu leen di topp yoon yi nga xam ne yooni seytaane lañ te daa bokk ci li arab yi daan def mooy yu mel noonu naan yii araamal nañ ko ci sunu bopp yii daganal nañ ko ci sunu bopp déedéet borom bi subhanahu wa taala nee na ndax yàlla leen ci jox ndigal qul allahu adina lakum wala da ngeen di dóoral yàlla am alallahi taftarun baxiiraak saa'ibaak wasilaak xaam yooyu yëpp ay xeeti biir la yoo xam ne arab yi dañ ko daan dégg nga
yoonal te yàlla sa borom santu leen ko. buntu boobu buntu bu mat a bàyyi xel la. bu leen di topp yooni saytaane yi lu tax yàlla daal di indi loo xam ne mooy tax ñu mën a waggar bu baax ba duñu topp yoon yi nga xam ne seytaane moo koy tëral. seytaane am na yoon yu muy tëral yoo xam ne da koy tëralal doomu aadama ci wetuk diine kooka daal di sóobu ca loola du ca bàyyi xel ne yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni ci moom jàngaleewu ko nii waaye moom noona lay bëgg a doxee. su ko defee foofu la ko seytaane di jekkoo boo gisee koo xam daa tënk boppam ci alxuraan ak sunna du xaabaabal doo ko dégg muy wax yenn wax yi nga xam daa ëpp mooy lan dañ koo tënk moom dañ koo tënk. waaye yàlla xam na ne saa yoo xasee génn buntu boobu man ngaa jekki-jekki jëf loo xam ne kenn du xam lu mu doon wala nga wax loo xam ne kenn xamul fuñ koy mën a fan lañ koy mën a delloo. doo ko dégg ci saxaaba yi doo ko dégg at taabi'un doo ko dégg ci taabi'un xeet wax yooyu ak yenn jëf yi doo ko dégg ci ñoom lu tax dañoo tënku ci li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi muy am njàngale mu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala. kon bu leen topp yooni shaytaane yi. yaa ayyuha alladina amanu la tattabi'u xutuwaati shaytaan yaa ayyuha alladina amanu la tattabi'u xutuwaati shaytaan lu tax shaytaan day koo xam ne da ngaa topp ay yoonam ya muy xàllal ña koy topp xamal ne day digle lu bon di digle loo xam ne itam lu ñaaw la. wa an taqulu innahu moom saytaane aduwun noon la boo xam ne mu biin bu bér la alaykum ñeleen seenum noon bu leer naññ ak noonu la kon nag jàppee leen ko ab noon. inna shaytaana lakum adu fattaxiduhu aduwa ñun nag seytaane xam nañ ne sunum noon la waaye dañ koo jàppe wutum noon ndax koo xam ne bu sañoon doo am dara ci yàlla bu sañoon la nga amagus néew ci yàlla nga ñàkk ko bu sañoon nga dem sawara kooku day buñ la waxee ne sam noonu la war nga ko gëm. sunu borom yàlla sunu maam Adama la njëkk a wax ne ko yaa Adamu inna haada adu laka wa li zawjika moytu ko falaa yuxrijannakuma min aljannati fatashqa moytul yow ak sa soxna si moom mii di seenum noonu mu leen di génne kër gi nga xam ne mooy ajjana. waaye gis ngeen la leen dal ñoom ñaar ba nga xamee ne rafetal na leen lam leen di rafetal. yàlla daal di yemut ci ne innahu muy taalil tere gi waaye daa gën a yokk ak leeral luy war a tax ñu moytu ko mooy innama ya amrukum dëgg-dëgg lim leen di digal te dëkk ci mooy bi suu i loo xam ne lu ñaaw la loo xam ne da nga koy def ba nopp mu naqari la yow mi ko def mu naqari la yow mi nga xam ne yaa ko def yasuuka wal faxsha ak loo xam ne lu ñaaw ba àgg ca dayoo ba lay doon lu mel ne njaalo wala taqrabu zina innahu kaana fahisha lu mel ne ku baayam faatu baay fi soxna mu takk soxna si wala tankixu ma nakaxa abaukum min annisaai illa ma qad salaf lu ci dop innahu kaana fahisha mooy yàlla yëpp ay fawaxish la waaye da caa am yu gën a doon dañoo gën a ñaawante mooy yàlla yi da caa am yoo xam ne dañoo gën a ñaawante mel na tey nit ku njaaloo ñaaw na waaye bu njaaloo soxnas ab dëkkandoom li ko waroon ci ab dëkkandoom mooy sàmm dëkkandoo gi mu far yëmu ca sàmm ga waaye mu far njaaloo soxnaam loolu moom lu àgg ca day wala ci ñaaw te yàlla ci alxuraan nee na wala taqrabul fawahish ma zahara minha wa ma batan yu bon yi yu ñaaw yi jéggi dayo yooyu na ngeen ko moytu wa an taqulu bokk na ci li mu leen di digal moom saytaane mooy ngeen di waxal alallahi yàlla maa laa taalamuuna loo xam ne amu leen ci benn xam-xam bokk na ci li nga xam ne saytaane dana ko faral di ma ne aw nit mooy di leen wax loo ci yàlla ñuy wax ci yàlla loo xam ne amuñ ca xam-xam ndax yàlla kat jaam ñi ku ko ci bëgg a xam faaw nga dellu ci li nga xam ne moom la jàngaleel boppam rawatina la nga xam ne da koo wax ci boppam
su fekkee ne doomu aadama daa bëgg a melal yàlla ci melo yoo xam ne yàlla melalewu ko boppam, bu dee jaam bi daa bëgg a jox yàlla ay tur yoo xam ne yàlla joxu ko boppam, loola day daal di dugg ci buntu yooni saytaane yi, mooy muy waxal yàlla subhanahu wa taala loo xam ne amu ca benn xam-xam. wa an taqulu ala allahi ma la taalamun. loolu ju bàkkaar yu mag yi la bokk, yàlla tere na ko ci yeneen i barab. qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bi ghayri alhaq lu juróom wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana lu juróom wa an taqulu ala allahi ma la taalamun. loolu daa bokk ci yi nga xam ne sun borom yàlla da koy tere. melal yàlla ci melo yoo xam ne du ay meloom, yaa ngi waxal yàlla loo xam ne amoo ci xam-xam. melal yàlla melo woo xam ne yonent yàlla Muhammad melalewu ko yàlla, wala ngay dàqal yàlla loo xam ne da koo saxal boppam. yàlla ne yadullahi nga ne déedéet, yàlla amut loxo. ñu ne loolu foo ko teg nga ne waaw ndax loxo daa nuroog doomu aadama. ñu ne waaw kon loo fi indi nga ne waaw man li ma fi indi mooy quwwatullah, yàlla li ma koy saxalal mooy kàttan, ndax yaddu day tekki quwwa. ñu ne kon bal yadaahu moom noo koy def, xanaa doo wax ñaari kàttanam. yow fi nga dugg man nga faa bañ a dugg. li la doon dimbale rek mooy nga dem ci laaya ji naan laysa kamithlihi shay, dara melut ne yàlla. xanaa amoo bopp, aha kay. xanaa mbaam mi daa amul bopp, aha kay. xanaa fas wi daa amul bopp, xanaa mbelantaan mi daa amul bopp, aha kay. ndax seen bopp yooyu benn la. bokk ay tur rek daa war a tax ñu bokk ab dëggantaan, déedéet. yàlla sama borom lu mu saxalal boppam, jàppal ne yàlla dara melut ne moom, nga saxalal ko ndax moom moo ko saxalal boppam. lu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal itam nga saxalal ko loolee. koo xam ne itam daa wax ne yàlla daganal nangam te yàlla dëgganul loola, yàlla araamal nangam te yàlla araamulul loola, wala yàlla digle nangam wala yàlla tere nangam te amoo ci benn xam-xam, yaa ngi waxal yàlla wax ne amoo ci benn xam-xam. koo xam ne da ngaa wax ne nangam ji bi ko yàlla bind nangam a tax, te nangam jooju nga wax ne moo tax yàlla indiwu ko ci alxuraan. diw ba ko yàlla sa borom di bind diw a tax, indi ci firnde ci alxuraan mbaa nga indi ko ci sunna yonent yàlla Muhammad. su dul amoo ci firnde rek yaa ngi waxal yàlla loo xam ne amoo ci benn xam-xam. te dañ ñoo tere loolu, wala taqfu ma laysa laka bi ilm. lépp loo xam ne amoo ci benn xam-xam boo xam ne dalaa bàyyi ko ci yàlla, loola ci boppam bu ci xuus. bokk na ci yi nga xam ne jaam ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax, mooy di waxal sun borom yàlla loo xam ne amuñ ca xam-xam. lépp loo xam ne amuñ ca xam-xam bu bàyyi koo ci yàlla, amuñ ca xam-xam bu bàyyi koo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaruwul ci dun ñu cee xuus. moo tax borom ne wa an taqulu ala allahi ma la taalamun. wa ida qiila lahum, suñ leen nee ñoom yéefar yi, ittabi'u topp leen ma anzala allah, li nga xam ne yàlla ko wàcc. li yàlla wàcce lu mu doon xanaa téere bii di alquran. li yàlla wàcce lu mu doon xanaa sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikmata, wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikmata. xikma foofu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ni yàlla wàccee alquran noonu la yàlla wàccee sunna si ñëw di leeral alquran. yonent yàlla Muhammad yàlla yónniwu ko rek bàyyi ko noonu, daa bokk ci lim ko sagale te muy lu rëy, mooy li muy santaane ci alxuraan moom mu di ko leeral ci am njàngaleem. su fekkoon ne alxuraan bu ñëwee rek dana doy, kenn ku ne mën na caa dem ak sa bopp, kon da nga ci gis da nga fi gis koo xam ne si dana jëfe loo xam danaan ci alxuraan laa ko jële te kenn du ko mënal dara. da gis koo xam ne buy julli day tàmbalee ci sujoot ba noppi door a dem rukkoo yi, nga ne ko foo ko teg mu ne la yaa Maryama qunutii li rabbik wasjudi warka'i, loolu la lay wax. mënoo ci dara. moo tax Cheikh Mbacke Sakho mi nga xam ne li mu tàmbalee réeral ci caw nit ñu bëree bëri lañ,
mooy ñi nga xam ne dëgëruñu woon ci am njàng te xam nga buñ lay wax ne yàllaa ko wax demal ca référence ya moom noonu muy doxee sax alxuraan doxewut noonu yàlla day wax ne dem leen ngeen laaji waroom xam-xam yi lay wax waaye nga bëgg nit ñëpp nga ne kenn ko ne demalal sa bopp noonu la koy wax sax fam demalal sa bopp lay wax ki ngay wax ne mu demal boppam ab kuréer la kuréer nu muy demele boppam ci mbir loolu xel sax da koo nanguwut moo tax moom ci boppam bu fekkee ne li muy wax ne alxuraan rek ma def caa yem sukkandikoo ne alxuraan daa leer kon moom kon lu tax mu ñuy leeralal moom ni ñuy jullee xanaa kon bu fekkoon ne daa sukkandiku moom ci li nga xam ne moom lay saxaalal nit ñi li muy saxaalal nit ñi mooy alxuraan leer na nañ kon lu tax mu bëgg a pratiquer julli ci boppam dina ko wan naan waaw julli gi nga xam ne moom laa bëgg a saxal ni ma koy jullee mooy lépp loo xam ne am na dalil ci alxuraan loola laay def ci saa julli gi waaw bam taxawee lam njëkk a def mooy nii allahu akbar dafa nii da ngeen xool vidéo bi mu koy def nii la def loxo ya loxo yuñ def nii ci alxuraan amut ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam déedéet loxo yoo xam ne si nii lañ ko def indi ko ba ci fu mu tolloog noppi loolu Cheikh Mbacke ba muy jàngaleen noonu la def te loolu amut ci alxuraan ñi muy wax ne doy na amut ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu noppee nii la def daa xabdu xabdu amut ci alxuraan ba mu jeex tag bu amee fu muy am mooy ca xadis ya boo demee ci Buxaari da nga ko ci fekk boo demee ci Muslim da nga ko ci fekk boo demee ci Sunan da nga ko ci fekk boo demee ci sax ci Muwatta bu Imaam Maalik da nga ko ci fekk waaye amut ci mu alxuraan kon lu ko def loo nii lii mu def nii fu mu ko jëlee bam rukooyee nee na subhaana rabbiyal azim ñu laaj ko fu mu ko teg mu ne ndaxte yàlla moo wax ne fa sabbih bismi rabbikal azim loolu kay yàlla ko wax waaye ndax da ne booy rukoo ci ngay wax yàlla waxut ne booy rukoo wax loolu de yàlla waxut ci alxuraan ne kuy rukoo na wax subhaana rabbiyal azim waxut loolu ba mu demee ca sujud ba itam dégg naa ko mu naan subhaana rabbiyal aala ñu ne ko foo ko teg mu ne yàlla mu ne sabbih isma rabbikal aala yàlla waxut ne waxal subhaana rabbiyal aala fii sujudika yàlla waxut loolu waxut loolu de moo tax képp koo xam ne si yaa ngay bàyyi xel ci ay waxam ba tax nga mu bëgg laa li ñuy wax féréwli li ma ngi naan féréwli yow day fa muy teer ak yow fu amul ndox lay doon féetal moom fu fii dong fa lay mujj te moom ku ko dàq féetal man xaw ko ci àddina déggul arab maanaam alxuraan faaw nga dégg arab déggin woo xam ne wu set wi ci lay doon dégg nga ngir nga soog a mën a wax nag dëgg-dëgg di leeral lan la yàlla sa borom jublu waaye déggin ni boppam lay jox doomu aadama yi te ñu bëree ñu ngi koy topp naan waaw alxuraan man damaa xamul li ngeen di contre ci moom te moom alxuraan dong lay wax yonent yàlla Muhammad day sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni woon ci nun ni mu jullee saxaaba yi tuxale ko ci moom saxaaba yi at-taabi'un tuxale ko ci ñoom taabi'in tuxal ko ba mu agsi mu nekk mutawaatir moo tax ñoom sax buñ bëggee julli rek faw ñu jël forme bi nga xam ne moom la yonent bi jullee daa cay nag soppi dañ cay soppi wane ne maanaam ku am ñaar rakkaat ñoom lañ julli balaay bu la waxoon ne fi fan lay sukkandiku pour julli ñaar rakkaat rek da lay jàpp laay joxan daa waxul sax lu jëm ci buntu boobu ca lay sukkandiku mu ne yàlla nee na wala qad aataynaaka sab'an jox naa la juróom-ñaar yoo xam ne minal masaani ay ñaar-ñaar la loolu fu mu ko demee si dégg ci àddina moom prix fan la jógee ci àddina almasaani daa tekki ay ñaar-ñaar tekki wut loolu masaani mooy yoo xam ne dañ koo takraar dañ koo baamu mi ngi jóge ci asaniyu ak buum boo ko doon lem di ko lemaat noonu lay demee buñ leen waxee non ci alxuraan la ñëwut waaye ñëw na ci sunna moom day dem ci sunna ba noppi di bëgg woon nit ñi leen man ci alxuraan laa nekk fekk moom dem na ci sunna bu yàgg dégg nga barki démb dégg naa ko ma naan jullee néew moom bu amee néew du ko jullee ndax nee na jullee néew soxul ci alxuraan ñu ne ko lu tax mu daan yàlla li wax mooy wa an laysa lil insaani
illa ma saa loolu la yàlla wax ci alquran. ñàkk dégg arab problème bu rëy la. yàlla waxut ne wa an lan yantafi al insaanu illa bi ma saa yàlla waxut loolu. yàlla waxut ne wa an lan yantafi al insaanu illa bi ma saa nit du jëriñoo lu may la mu def yàlla waxut loolu. yàlla li mu bëgg a wane fii mooy nit lim jëf moo ko moom. nit mënta moom jëfi jaamur moom lim jëf la moom. waaye yàlla dëkkut nit jëriñoo leneen lu ko keneen defal. lii firnde ci loolu mooy alxuraan bi yàlla ñëwee di wax saxaaba yi ba mu jeex dane walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman xanaa loolu amul njëriñ kon toog fi di jégalul saxaaba yi xanaa kon amul njëriñ te yàlla sant na ko moo ñu ko sant ñi ñëw seen ginnaaw ba nut nga topp internet bi xamoo ña nga cay topp ak ña nga jëlu topp sànq gu reer dañ ci dugg maa la ko xamal ndax wootekat yi bari nañ lool ba jéggi dayo wax itam daa yomb lool defar vidéo tasaare itam daa yomb lool koo xam ne xamoo mënoo ko limal ñaari sëriñ wala ñetti sëriñ ñoom jànge ci ñoom mënoo koo lim ñooñu doon ay borom yi xam-xam xanaa lu ne dañ cay bàyyi xel ña nga xam ne ñoo ca taxasus bo xaalu lu ñuy wax dañ naan balli am mooy natta bi o dañuy topp maa alfay naa lanu fekk maa alfay naa gii rek gis naa ko mu firi ko li nga xam ne déggul arab mooy maa alfa naa mooy lan miin alfa ak alifa bokkuñu alifa mooy miin alfa fekk na lay firi alfa yul fii ilfa an foo mul fiin nga bàyyi ko xel moom mu farataal sax da koo xamut lu jegee rek mu daal di maa dóor guy ko ca Dakar ga lii de dama koy wax ngir yàlla xam na ko waaw alfay naa Seex Mbàkke Saaxo firiwut miin lanu miinoon firiwut loolu alfay naa mooy lanu fekk lay firi yàlla xul maa alif naa mooy lanu bu fekkoon ne loolu wax kon loolu noonu lay teg maa alif naa mooy lanu miin loolu soxla baatu miin da ngay dem ci li ilaa fi Quraysh maa alfay naa lanu fekk alaycum aba ana sunuy baay borom bi ne awalaw kaana waaw ba sax bu nekkoon abaahum seen baaya laa yaqiluuna xelluwuñ shay'an tous wala yahtadun te gindeekuwuñ waaw ñii moom saa yuñ leen ne topp leen li yàlla wàcce te mooy alxuraan ak sunna ñu ne la nun li ñuy topp mooy lanu fekkoon baay nekk ca ak maam baatu maam tudd alxuraan tudd ko baay la tudd waaye baay yàlla da koy tuddee maam baay yàlla da koy tuddee maam wattabaatu millata abaiya kuy wax Yusuf ñu mu tuddee ay maamam ñu mu tuddee ay baayam am na ci ñoo xam ne ay maam lañ ndax Ibrahima ci njëkk a tudd maam la borom bi ne waaw ndax loolu am xel mu jub la damay topp laa fekkoon baay la ma fekkoon maam waaw ba sax bu bàyyi doonoon koo xam ne xel lu wutoon wala gindi ko wutoon tam du tee da ngay topp moo ne loolu day ñu koy wax duñ ko maasale ñoom ci diine lañ koy wax waaye bu dee ci wàllu àddina duñ ko wax koo ci wax ne tee ngaa dëkkee ne ngi sa baay dëkkee woon nga ne loola kat jamono la woon baay moom néegi ñax yam dëkke woon jamono laajoon loola tee ngay uppoo leefaa ga sa baay daan uppoo mu ne léegi wanti loo moo xew tee boo bëggee wax ak nit mu nekk fu sori te nga ko bind bataaxel nañ ko daan defee bu njëkk nga ne léegi ka téléphone yee fi nekk ay mën a jokkoo léegi tee ngay war fas mbaa mu ne la léegi kat wax dëgg yàlla di tukki di war fas moom ëpp naa def oto yaa ngi fi kon moom la maam nekkoon bàyyi na ko ci wet googu waaye boo ñëwee ci wetu diine nag loo xam ne xëy na maam jotu ci woon donte maam ku juboon la ku baaxoon la ku ragaloon yàlla la waaye am na loolu egsi wutoon ci moom yow yàlla dogal na yegsi na ci yow mu am lu mu la jàngal loo xam ne yow xam nga ne lii lu ñu war a def la nga ne waaye maam defu ko woon foofu rek mooy sa ko def kaay waaw
ñi buñ leen toppee la sunu maam ya newoon lépp la ñuy bàyyi loo waaw kan moo nu topp loolu sunu maam yi newoon yàlla li muy topp loo mooy Muhammad ibn Abdillahi lam newoon loolu la ñuy topp loo moo tax lii moom ñëw na ci alxuraan ci ay yooni yoon wa ida qiila lahum ittabi'u ma anzala allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana borom bi da caa teg ne awalaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'a wala yahtadun feneen mu ne wa ida qiila lahum taalaw kay leen ila ma anzala allahu wa ila rasul foo gën naa leer sax ila ma anzala allahu wa ila rasul qaalu xasbuna doy na nu rek maa wajadna alayhi abaana mu tekki ne awalaw kaana abaa'uhum laa ya'lamuuna shay'a wala yahtadun wa mathalu alladina niral ci ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi yàlla yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga leen di woo ngir ñu ñëw fekk si la ci li nga xam ne moom la yàlla sa borom sant woo gi nga leen di woo danaa la jox niral kamathali la fi daa mel ne niralu koo xam ne yan equ day ngalleeku ak jur goo xam ne ay xar lañ wala ay bëy lañ wala ay fas lañ wala maa ngi jum naan ay fas wala ay nag lañ mu leen di ngalleeku takat la muy ngalleeku laa yasma ma ngay ngalleeku loo xam ne du dégg illa du'a wa nidaa maanaam ak kàddu rek lay dégg waaye jaar leen nii nga jiital ay xar ci misaal wala ay bëy naan romb leen ma nii laa wax ñu doy waar ngeen dugg tooli jàmbur ngeen di liggéey xamu lu ci bàyyi ma yaama dégg nañ kàddu gi nii waaye xamuñu li ngay wax lan la su mun way tëx lañ jamoo la ci ab fam bu ku mun way luu lañ om yun way selmaxa lañ foofu ñoom laa yaqiloon duñu xellu ku tux ku luu ku gumba yokku ca nga bëgg a wax ak moom sallaahu day wax ja du sotti man ngaa nga leeku ba fa sa baat yem waaye du tax mukk mu xam li ngay wax ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla itam nga bëgg leen a woo ci loo xam ne yàlla nammut ñu wuy si la ci dañoo mel ne nga jiital ak jur leen nga leeku da ngay wax ba sonn rek wàllu dégg-dégg day lu am solo ku yàlla yi gindi ku nekk léeg-léeg foofu la lay jaar am na ñoo xam ne yàlla nee na su ma xamoon ci ñoom wenn yiw la may njëkk a def mooy dégtal leen li bàyyi koo ci man walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum suñ mbokk jinne yi keroog ba ñuy gindeeku wa israfna ilayka nafaran min al jinni juróom yastami'una al quran yàlla ne fa bashir ibad béggalal ma sama jaam ñan alladina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana wax yu mii dégg la ko yéen yàlla Muhammad ñëkk a def alxuraan dañ koo ñëkk a dégg ci nopp door ko mën a jàng ci làmmiñ loolu moo tax dégg doon lu am solo yéefari xam guñ ko xam moo tax ne laa tasma'u li hada al quran bu leen ko dégg de moom alxuraan ji lu tax xam nañ ne alxuraan ji am na effet bu muy def day soppi doomi aadama jëlee ko ci loo xam ne loolu la façon mu xamal ko ne ko lii du lu ñu war a fas lii lañu war a fas ba léegi noonu loolu am na ñoo xam ne diglu alquranul karim nga di ko diglu muy ñu koy jàng moom lañ gën a wayafal ci nga di ko diglu ñu koy leeral ndax xam nañ ci leeral gi ci moom dañ caa mën a ñàkke lu bëree bëri yàlla binduñu rek bàyyi noonu dafa wàccee alquran bëgg nu xam li mu wax ñu mën koo jëfee farouge xam ngeen ko fëla de du foo de fëla am det ana jàng tubaab fëla léegi tàkk-tàkk boobu nga xam ne si léeg-léeg mu rouge lan la lay wax yow borom oto bi bu rouge taxawal yow nag xàmmeewoo ba bu vert baag bu rouge baag yëpp bu jaune ba soo yónniwu ci yow daal ñëw nga taxaw bu xonq bi naa ñëw foofu mooy wirgo yooyu bu xonq bi tàkk rek nga bëgg a dem foofu nga ñàkk sa bakkan
kon loolu bañ ko fay def dañ ko fay def ngir wax ak nit ñi ay tàkk-tàkk yi wax ak nit ñi la sa oto bii mënu bi bu yéegee da lay wan ne la ndox mi kat 80 bi waru ko romb ndeke Mercedes la dégg nga su ko bëggee romb rek gaawal taxaw nga daal di taxaw waaye moom mënu baa nga yéeg ba romb 80 ngay dem rek ne 80 yi de moom classe bi mooy njëkk a yàqu mu deex bu jeex tubaab bi da ngaa yaakaar ne ñoom loolu ñu def noonu ay rafetal dong la su dee ne da ngaa ñàkk am na bu lay wan ne huile bi mi ngi kii gaawal nga kiyaat ko huile bi muy xuyu kamaj huile bi yow huile bi lay wax huile bi ngay dem rek da ngay jekki-jekki rek sa moteur kuule mu jeex borom bi subhanahu wa taala moo ëpp yërmande ci nun yii ma leen di wax nii ci jàngal doomu aadama lan la war a def ak lan la war a bàyyi waaye ñii nga xam ne saa yu ñu leen ne topp leen li yàlla wàcce duñ am wenn lay wu may la baay newoon la ni taf wala la maam newoon doonte sax baay ak maam dañoo newoon ci loo xam ne si du ak gindeeku loola am xel mu rafet néew fa yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla kulu lekk leen lu ngeen di lekk min tayyibaati ma razaqnaakum yu teey yi nga xam ne noo leen ko wërsëgale yu teey yi ma leen wërsëgale xaala nga ci biir ndax moo xew jamono ji te bari lool macha allah ci tayyibaat yi la bokk woon maa razaqtukum de dane maa razaqnaakum mooy daa réyal wërsëgal gim nu ko wërsëgal moo tax mu indi damirul azama yu teey yi ma leen wërsëgal daanaka man nga ne période bu nekk wala saison bu nekk ak ya nga xam ne moom la yàlla sama borom bi indi léeg-léeg nga jeg rek xaal dem mango daal di ñëw ñu jeg mango dem orange daal di ñëw ñeme mu ñëw yooyu yàlla sama borom ay tayibaat la yoo xam dañu koo wërsëgal nu war ko ci sant waaye léeg-léeg sax suñu yoon du nekk ci delloo ko ci ak cent mbaa dara damay romb waa jama jaay xaal bi son xaal bi neex na sa xaal bi neex na la ca tudd lu neex moo ko ci def moom xëy na ma jaas lay doon ma ne su ko dégg jaay man naa waaj da ko bëgg a wax ne ko ci xaal bi ma jaayoon dem ñoo ko xaree bi ma ko lekkee maanaam neex na xëy na loolu ko bëgg a wax waaye alxuraan day wax loo xam ne si daa xaw a doy waar mooy wa taj'aluuna rizqakum annakum tukadhibuun mooy léeg-léeg wërsëg yi da ngeen koy askanale ñoo xam ne si seen yoon da caa déwut neexitu xaal neexit wi ci nekk neexit wi laa wax ana ko ja def sunu borom yàlla subhanahu wa taala ndox mu sedd boo ko dee naan li ngay yëg ana ko ja def ko dul yàlla subhanahu wa taala yooye da caa yeewoo ak cant kulu min tayyibaati ma razaqnaakum lu ci doom washkuru lillah sant leen yàlla su dee ne moom dong ngeen di jaamu nag moo tax may wax in kuntum iyaahu taabudun waxut in kuntum taabuduna iyaahu dane in kuntum iyaahu taabudun su dee ne moom dong ngeen di jaamu na ngeen ko sant moom dong yem ca naan naa potum ndox teg naa ko nii alhamdulillah tiim naa aw ñam moo xam ab ceeb la moo xam ab laax la moo xam aw yàpp la lekk naa daal ba àggal alhamdulillah ashkuru lillah sant leen yàlla waaye dee nga ne lekk ab ceeb ndox ma ko saxal ak suuf sam jaar nga lekk ba àggal naa da ngay sant ku bukkul ak yàlla amoo am xel laa wax amoo am xel ndax ka nga cay sant du yàlla da caa defut dara la ca defut amutum ndox ba di ko wàcce amul suuf ba di ca saxal dara waaw kon nag muy ne sant ngeen sant yàlla ñëw na ci alquran suratul ankabuuti fabtagu inda allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah ñëw na ci suratul saba yi kulu min rizqi rabbikum washkuru lah sant leen ko waaye cant gi day aka néew qalilan ma tashkurun li ngeen di sant aka néew inna allaha la du fadlin ala annaas walakinna akthara annaasi yàlla wax dëgg akthara annaasi la yashkurun ñu ëpp ci nit ñi duñu sant waaw ndax sant ko dul yàlla maanaam ci loo xam ne yàlla rek ko def itam mooy santoo rek waaw jaawale ay pétal baaxut man soo ma defalee dara man naa laa sant loolu daga na ci lislaam
ndax yow yaa ci nekk waasita mën naa la sant mais cant gu toll ne gi may sant yàlla dong laa ko ameel képp laa ko ameel ndax làmmiñ wi nga xam ne moom ngay jëfandikoo kana ko joxe alam nañ àllahu aynayn lu juróom wa lisaanan wa shafatayn ñaari tuñ yëngutu sax ak làmmiñ yëpp yàlla sax na joxe ko ka joxe kay kooka la ñuy sant innama harrama alaykumul maytata yàlla araamale ci yéen médd lu ñu rendi wut médd la lu ñu rendi wut médd la waaye yonent yàlla Muhammad nag ñëw na sax ci alxuraan lu junj loolu mooy wa uhilla lakum saydul déedéet dane uhilla lakum saydul bahri ndax xam nga jën bu génnee du ñu xam nañ indi paaka yelandi ko déedéet loolu ko mu gën a sonle di kom te kenn rendiwu ko moom jën waaye borom bi moom moo nu may nu jëfandikoo ko yàlla nu may nu jëfandikoo ko uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum dégg nga kenn rendiwu ko waaye man di su ko jëfandikoo waaye lépp loo xam ne nag daa dee te kenn rendiwu ko loolu bu ko kenn laal bu kenn jëfandikoo baaxut ci wér gi yaram innama harrama alaykum almayta addam muy deret waaye yàlla ca suratu al an'am leeral na jan deret lay wax laa ajidu fi ma uxiya ilay muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw damam masfuha deret joo xam dañ ko safxu mooy maanaa bi nga rendee rek deret ji njëkk a génn jooju deret moom ku xamul rek moo koy jël naan da koy def ci fii nii mais am na ci sunu aada tabaski ñëw rek di jël deret ja noonu di def ci sunu jë loolu sobee la boo ko jëlee waale baaxut de waaye deret ji nekk ci biir yaram wi nag moom loolu bu ñu ko araamalee mu doy war de bu ñu dagg yàpp da nga si deret ji siit deret jooy dagan na yàlla ji muy tere mooy daman masfuuxan jooju lay tere loolu araam na jëfandikoo deret sax di ko naan ak yooyu xam nga ne loolu wax dëgg yàlla kii na lool kal sax nangu ko wala xamal xinsiir ak yàpp mbaam xuux aw yàppam daa araam ak nebbonom daa araam waaw xam ngeen mbaam xuux boo gisee rek da ngay xam ne lii moom wax dëgg yàlla man de xëy mu ko man xuma laak di ko lekk mu soog sa baram yu bu ci wutoon dara itam yow da ngay xam ne lii moom wax dëgg yàlla ak ni mu fu xeerale nii bëgg lool nag ak cet te xamewu dara ñëwut foo ko fekk ci salte dong lay dugg bëgg naa seet lool nag man ndox paccaxem ndox moom ci lay nekk suba ak yoon waaye dara ñëwut moo tax waaw booxoon ma ko wa ma uhilla bihi li ghayrillah ak lépp loo xam ne dañ caa yëkkati genn kàddu goo xam ne bokkut ak yàlla loo xam ne bañ koy reen dañ ca tudd ku dul yàlla ba ngay reen da nga ne bismi jibril kenn du ko lekk ku ne bismi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko lekk ku ne bismi mikaayil kenn du ko lekk ndax dug maandu ka defoon ca la ngay rendi ak ru ngay génnee ruu gi ci turudul turam ruu ka ko def ca lam ko def moo xam ci xar la moo xam ci bëy la kuy génne ruuga génne ko ci turam génneel ruuga ci turam ku génnee ruuxu mala ci lu dul turu ka ca defoon ruuga rek kenn du ko lekk lépp loo xam dañ koo rendi te fekk dañ caa tudd turudul yàlla rek kenn du ko lekk bu doon sax turu Muhammad alayhi salaatu wa salaam kenn du ko lekk ndax yonent Yàlla Muhammad alxuraanam ji wàcc moom moo tare lool wa maa uhilla li ghayrillahi bihi li ghayrillah koo xam ne dañ koo loru lool marxala moo ci toppaat boo xam ne mën nañu wax ne sax moo ëpp solo maraxil yi ko jiitu woon yëpp te mooy fi nga xam ne fi la ñuy kuule ak fi nga xamee ne fi la ñuy raaxe ak fi nga xam ne fi la ñuy maanaa fexe ba lépp loo xam ne aajo woon ko ci biir barab bi ci matériel ñu fexe mu mat sëkk kon ni ngeen ko gisee jàkkaarloo ak moom ci image yi yaakaar naa koo ci xam ne sa alal da nga ko doon yëkkati muy jëm ci barab bi da nga am
kontaante lool ndax jullit moom la gën a neex mooy mu gis ne lam yëkkati woon jox ko yàlla day jëmmal nañ ko. famani turra wala nga ne famanu turra nga xam ne nekkul ku bew xayra baaxin du aji bew wala aadin du aji jalgate du aji bew te du kuy jalgate maanaam lañ ko may ci war koo lekk ci mbedd la fam ca war a yam la ca yam waaye jalut ndax daa xiif boo demee suratul maida nee na fa man turra fii maxmasa mooy ëpp xiif da nga xiif ba nga xam ne wax dëgg yàlla dara luñ fi mën a lekk ne lu may mbedd mi dagg ci maanaa lu tolloo ak loo xam ne si dana la mën a regg borom saala nee na wa yashba wa yatazawwad man ngaa regg ba noppi jël sob saak def dégg nga fa in istaghna anha tarahaha boo demee ba soxlaa toog nag xam naa ku ko defoon tam boo ñëwee doo ko nettali kenn moom yaakaaruma kenn di ko nettali kenn moom naa ko mas naa ma ne gis nga duñu gis mas naa ko lekk nee ñu góor ga ba mu demee ca àll ba yàlla dogal bekkoor am fa lool mu lijjanti ba jàppam tan ñi mu koo lekk waaye da ko yeew ca biti dëkk ba ñëw nag ci penc mi di waxtaan ba yàgg mu ne gis ngeen xiif bu ren bii man ragal naa nit dana ci lekkum tan ñu ne ko waaw loolu de dara néew ci am tan de ko fi gisoon lekk ko mu xam ne kon gaa yee ko jox maanaam kii ruxsa mu dem yeewi te lekk ko gis nga moo ne mënoon na koo lekk soo jëlu muy yëgle kenn ndax yàlla sax jox na ko ci ndigal waaye doomu aadama moo bindoo noonu rek lu mu kii rek du bëgg yu mel noonu yàlla sa borom li nga xam ne da koo tere am na nu muy demee mu man koo mayee ad daruraat tubixul mahzuraat lor joo xam ne egg na ci boo ko lekku da ngay dee mën ngaa lekk medd su ko defee nag la ca newoon ci lor ba tax yàlla di ko tere jamono bam la ko mayee lor ja day génn da ko ji génnee moo tax ma ne fa laa ismaali kooku du ci am benn bakkaar ndax inna allah yàlla kat ngeen bàyyi xel ne gafuurun ku bëri njéggal la te mën a sutalal jaam rahimun ku bëri yërmande la mu teg ci ne inna alladina ñi nga xam ne yaktumuuna dañuy nëbbu maa anzalallahu li yàlla wàcce min alkitaab yi ci téere ya nga xam ne moo jiitu alquran moo xam tawraat la moo xam linjiil la yàlla melaloon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ko mu ne wittaaral ñu ñëw nëbbu loola nanguñ ko wax kenn naa leen kii mooy muhammad salaatulam yahud yu bëree bëri mi ñu gisee muhammad ci biir madina xam nañ ne kii la yàlla doon wax waaye dañoo lànk ngir ak noonu ñooñu weesaru na ñu weccee bi ci moom samanan njëg goo xam ne qalilan gu néew la mooy addina ja nga xam ne moom lañ bañ a ñàkk daraja yeleen doomi aadama yi jox lañ bañ a ñàkk tax nangu ñoo leeral ne kii la ndax bu fekkee nit ñi daa am fu ñu la teg nga jékki-jékki leen wax dëgg yàlla de li ngeen foog ci man ne niwut fi man ci kee la nekk loolu ku gëm yàlla dëgg ku soxla wut dara addina moo ko man waaye ku soxla nit ñi nag ku soxla nit ñi gis nga nit ñi képp ku leen soxla ku jéem a xëccoo ak ñoom ñu ama yow problème ndax ñoom liñ soxlaa nit ñi ak yow ni nga ko soxlaa dañoo bëggut yow nit ñi ni nga leen soxlaa mooy waxal leen li yàlla wax leeral leen li yàlla wax kenn ko dem see yoon ni ko Muhammad daan def sallallahu alayhi salaatu wasalaam lim amoon ak nit ñi mooy leeral leen wax yàlla léeg-léeg mbooloo ñëwandoo tey mu leeral leen ñu dem duñ ko gisaat am ñu doon dund sax buñ ko gisee duñ xam ne kii la alayhi salaatu wasalaam lim seq ak nit ñi mooy leeral leen li yàlla wax waaye soqut ak ñoom ñuy ñëwaat ci moom di ko jariñ déedéet bu fekkoon ne loolu la kat Abubakar du am alal ba noppi yonent bi di am ñaari weer yoo xam ne cin du takk këram ñaari weer yu mat sëkk cin du takk këram Abubakar ma nga ak alal waaye da koo soxlawul ci wàllu alam jooju Ousmane li mu yor ci alal kenn xamul nu mu toll waaye soxlawu ko ci ne ko lu ci waaye am rek na indi kër gi déedéet xiif bu metti la daan dund moom alayhi salaatu wasalaam lim sox ak nit ñi mooy jàngal leen yàlla ñu xam yàlla nit ñi nag képp ku leen bëgg a jariñoo ku ñëw di leen tinki faw ñu noonu la mënul ñàkk mi ngi mel ne waa joo xam ne si dafa fiir jël maanaa li nga xam ne mooy dugub suyal day këpputal yéen këpputal du ngeen ko xam naa ne waaye këpputal ñun xamoon nañ ko ba ñu doon donga dégg nga suyal na ci am pepp léegi pitax yi ñu ngi ñëw képp ku fay jaar di naawal pitaxam yooyu da nga am ak moom problème
man naam da nga fay jaar nii sax dàq leen sax tuxlaa jóg waaye boo fa jaaree ñu naaw dem waaye sëñ bi jaaral fële la lay wax. tat bul yaakaar mu ko ne dugubam jooju wala ñebeem jooju da cee bëgg a jariñ petax yi déedéet bugg leen cee jariñ de koo ci lekk xam mu reera la léegi mi ngoo ko loolu ma ta bàyyi xel la moo tax kuy leeral nit ñi di leen tinki naan lii la yàlla wax lii la yonent yàlla ma xam wax li ci gën a bëri problème da nga ko am problème boo ngay am nag du jaare mukk ci ne da ngaa jubut wala da ngaa julliwut wala da ngaa wóorut wala da ngaa diwitul yàlla déedéet du loolu suñu borom yàlla nee na ñooñu nga xam ne dañuy nëbbu li yàlla wàcce jàng nañ ko ba àggal xam ko ba noppi wala ba di ko nëbbu ko lu tax dañ cee bëgg am daraja ulaika ñooñee maa ya'kuluna lekkuñu fii butunihim ci seen biir yooyee illa naar sawara dong la ñuy lekk la leen doomi aadama yi jox muy addina yi kese nañ xam ne sawara dong la ñuy lekk te ëllëg yàlla du wax ak ñoom kat wala yukallimuhumullah te yàlla du leen sellal itam wala yuzakkihim te it mbugal mu métti leen di xaar wala mu adabun alim ulaika ñooñu alladina ñi nga xam ne ishtaru dañoo weccee addalaata ak réer bil hudaa joxe njub ak njub lañ joxe ñu jox leen gu réer wala adab mbugalum yàlla la ñu weccee bil maxfira njëggal ga ñu waroon a am lañ joxe ñoom ñu jox leen al adab ñoo ñeme sawara kenn ku leen dàq muñ sawara amut ci àddina fa ma asbarahum ala naar ndaw ñu mën a muñ fa ma asbarahum amut ku leen dàq muñ ala naar ci sawara ndax dañ ku fa nekk da ngay muñ waaye waxiin la fa ma asbarahum ala naar sawaun alayna ajzina am sabarna ma lana min mahis isbiru aw la tasbiru sawaun alaykum muñ ak ñàkk muñ a yem dalika li tax yàlla sa borom nag seetaan leen ba ñuy joxe ak njub di jëlug réer di joxe ak njëgal di jël mbugal mooy bi anna allaha yàlla nazzala alkitab alhaq dafa wàccee téere bi ci dëgg mooy kenn ku ne la nga yow la lay jox koo xam ne da ngaa soxlaalu di yàlla dara ci njubam gi loo dund doo ma sa gindeeku waaye képp koo xam ne sa xol bi bëgg a gindeeku rek moo ci nekk lu mu yàgg-yàgg da nga gindeeku allahu yajtabi ilayhi man yashaa'u lu ci topp Seex Jóob wa yahdi ilayhi man yuniibu demal raadi nga fekk fa wa yahdi ilayhi man anaaba képp koo xam ne day làmbug njub bëgg a jub ngir yàlla bëggut a réer kooku lu mu yàgg-yàgg yàlla dana ko gindi walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana waaye koo xam ne njub gi yoonam newu ci soxlawu ko bu ko njub ñëwalee sax maanaam won ko ginnaaw wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minu bi awwala marra wa'lamu anna allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbi gannaaw ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli ida da'awakum dana ida da'akum lima yuhyikum mi ngoog wa inna alladina ixtalafu fi lkitaabi ñi nga xam dañoo wuute ci téere bi yàlla wàcce muy yahudi tawraat ak linjiil ñooñu ñu ngi ci ak féewaloo goo xam ne gu soree sori la wa inna alladina ixtalafu fi lkitaabi la fi shiqaqin baid waxtu la jot sama borom yàlla yéen ñi nga xam ne ngeen wuru mbaax bëgg a xam lu di mbaax di làmbu mbaax la ngeen jàpp ne moo di mbaax te du mbaax léegi yàlla leeral leen ko leeral goo xam ne fii gu am solo lay doon bi yàlla sa borom soppee xibla bi yàlla soppee xibla bi saxaaba yi di jëm fan léegi kaaba ga al yahudu wan nasaara dañuy diingat dégg nga nan waaw ñii moom lu ñu xewle borom bi nee na laysal birru boo jàngee laysal birru Hafsu ak Hamza dañuy jàng laysal birra bu leen nga jàng laysal birru mooy nekk maanaam lisimu laysa su boobaa soo jàngee laysal birra nag ang tollu jooju mooy nekk lisimu laysa mooy laysa tawliyatu wujuhikum qibala al mashriqi wal maghribi al birra an ji ak lam dugg da nga koy taawil ci masdar su boobaa maanaam ak mbaax du mooy ngeen jëmee seeni xar kanam qibala al mashriqi mooy fa jant ba di fenke te mooy fa nga xam ne fa la an-nasaara di jëm nekku dem ngeen jëmale ko al maghrib mooy fa yahudi di jëm foofu ak mbaax niwut foofu ak mbaax nekkul ci nga jëm fii mbaa nga jëm faa ak mbaax mooy fa la yàlla jëmloo nga jëm fa ngeen doon jëm démb
te yàlla sant leen ngeen bàyyi ko jëm feneen yàlla moom penk bi moom soow bi sa yaqulu sufahaa'u min annaasi maa wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayhaa la ci topp qul lillahi al-mashriqu wal maghribu waaye li am solo mooy walaakinnal birra waaye ak mbaax mi ngi nii mooy man aamana billahi koo xam ne daa gëm lan yàlla daa gëm yàlla gëm nekk yàlla ku am la gëm ne yàlla ku wéet la gëm ne yàlla ku wéet la ci ay melokaanam ak ci turam ak ci ay jëfam yàlla ku am la wal yawmil aaxiri gëm bis bu mujj ba muy ndoorte la ak yemukaay ba ndoorte la mooy yàlla lépp fa la bàyyi ko yemukaay bi mooy yawmil aaxir gëm wal malaa'ikati gëm malaaka yi ne yàlla ko am ay malaaka la ñañ ca xam Jibril la nga ca Mikaayil la nga ca Israafil la nga ca waaw malaaka yi ñu xam nga xam dañoo ñëw ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen tur malaaka yi am na ay fonction yu ñu am yu bokkut am na ci ñu yàlla dénk ruu ku mel ne malakul mawti liggéey bu rëy la yor moom menn malaaka sëñ bi mu yor loolu ak addina bi niñ toll te léeg-léeg ay nit deewandoo ñu bëree bëri ñëpp nag ci moom la njar de menn malaaka day ànd ak gàngoor buy ñëw tawafatu rusuluna moo tax da koo jamu foofa lana am da ko faa jamu tawafatu rusuluna wahum laa yufarritun ñoom yi àndal buñ ñëwee yow da nga leen gis yow mi waaja dee da nga leen seen nale bu dee da nga nekk nit ku àjjana ñu jaar àjjana indaale ay mbàjj gaa yi di sang sa yaram fii ñoom ñuy sang sa yaram fële dégg nga ñuy ñëw di kii ndànk mu mel ne mbuus moo xam ne daa fees dell ak ndox ñu bënn ko muy toq muy wan naashitaati nashta ba jeex tag ruuga daal di dem yarama ñu bàyyi ko fa ruuga moom yëkkati nañ ko fa mu jëm illiyin la jëm inna kitaabal abraari la fi illiyin yàlla ñu yàlla yóbbu foofee ci baaxam ak yërmandeem àddina moom sëñ bi daa ñàkk solo ku fi jógee moom fexeel ba dem fu baax rek waaw ndegam nit ay góorgóorlu jaar ci ndox mi di kii ba dugg Amérique nga koy woote ma alhamdulilahi rabbil alamin lépp ngay sotti na waaw ci yoon bi amoon na jafe-jafe ci yoon wi waaye fi mu toll nii moom lépp sotti na Amérique gii bu la yàlla yóbbu àjjana nga xam ne demoo fenn mosoo dem fenn mosoo faa dem foofu donc moo ru googu noonu buñ koy yóbbu malaaka yi sax dañuy yéem ruu gi ndax set gu mu set dañuy laajte ruu gi ruu kan la ñu naan leen ruu diw la kon gëm yàlla gëm malaaka yi daa bokk ci seeni mooy teew ci jotaay yi alxuraan yi dañ fay ndeew ngeen xamoon ngeen loolu yonent bi ko wax kat sallallahu alayhi wa sallam moo ne majtamaa qawmun fii baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu illa nazalat alayhimu sakinatu waaw wa ghashiyatuhum rahmatu wa hafathumul malaikatu la ilaha illallah loolu de dëgg la yàlla xam na ne dëgg la yàlla xam na ne dëgg la moo tax jóge ci jataay bi alxuraan xamal ne malaaka ya nga toogaloon loolu ba ngay dem seen kër malaaka ya nga toogaloon loolu yéen demee ko sallallahu alayhi wa sallam ak xam dëgg la wa xafatu xoolal baat bi mu jëfandikoo waxul wa ahaatat bihim malaikatu ne wa xafathum baat bu xafa foo gis rek mooy day wërin wu rafet lay doon wa taral malaikata gis nga baat boobu xaafina wa xafafnaahuma bi naxl wa jaalna baynahuma zaraa moo tax sa xel day dal moo tax képp koo xam ne naroo doon ko yàlla baaxee rek xeeti jotaay yi meloon doo ko mën a fekke ndax yàlla kat biram daa am nu mu bindoo de waaw ma julli ba noppi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance jaaxle jeex na moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ij ji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt
alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng. tajwid ngir gën a setal sa jàng wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem. inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.